kilifa gi maa ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay. naka la. man Pape Sarr. d'accord Pape Sarr tey ñu ñëw seet si leen ngir ñi nga xamante ni ñu ngi faral di jël gaal gi di wutali fële ca bitim réew ak risques yi nga xamante ni am nañu ko ci yow nga nekk ci koo xamante ni dangay faral di defar ay gaal ndax mën nga ñu wax defarum gaal gi naka rek lay demee. waaw bisimilah maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaw di wax ni fii moom mooy chantier naval bi fi la ñuy defaree gaal yi. waaw yàlla teg ma fii ma nekk fi gaal yi ñuy defarit ñooy dem Espagne ñuy yóbbu xale yi waaw gaal yi it ñi ngi dem ñi ngi yóbbu xale yi yenn yi it ñi ngi am problème waaye lépp mi ngi nekk ci ndogalu suñu borom rek ndax foo dem fekk fa ay accident tali bi am na ay accident yu dul jeex par jour avion yi sax dañuy daanu par jour bateau yi dañuy couler par jour comme que gaal yi rek parce que lépp mu ngi nekk ci ça dépend ci matuwaay yi ngay jël avant ngay dem mais gaal moom dem na sax fu romb Espagne waaw. xamante ni tey moo jël gaal gi ngir wutali Espagne yan matukaay la mën a jël yoo xamante ni du am risque ci li nga xamante ni moo di gaal gi. waaw matukaay yi mooy nga jël gaal gu bees tax ci matukaay yi la bokk beneen bi nga am programme parce que gaal yi programme lañ fay demee làmbatuwuñu dañuy xam nombre de kilomètres yi ñuy daw dañuy xam fi ñu au large du mer fi ñu war a jaar ak fi ñu warul jaar dañ koy xam dañuy xam aussi temps bi ba xam ndax am na ngelaw wala amul ngelaw noonu lañ koy préparer yoon bi yooyu ñetti yooyu yëpp bu dajee di nga dem si jàmm di nga àgg si jàmm ak essence bu doy ak dund bu doy si biir gaal gi 5 yooyu ma la limal bu dajee si gaal gi rek di nga dem si jàmm di nga àgg si jàmm waaw. d'accord ndax mën nañu xam gaal ñaata personne la war a yeb nombre bi nga xamante ni war na ko yeb exact nombre total bi. waa gaal yi gaal gu nekk dafa am dimension buñ koy liggéeyee ñun dimension yi dafa commencé ci gaal yi dem clandestin dafa commencé ci 18 mètres ba 24 mètres nombre de dimension pirogue yi les 18 mètres dañuy mën a jël ba 100 ba 200 personnes nombre de 20 et quelques mètres yi dañuy jël presque lu mat 300 personnes te dinañ ko mën a yóbbu ba àgg si jàmm waaw waaw. bon risque bi nga ko mën a indil mooy dund bu gaaw a jeex si gaal gi la koy indil beneen bi ci des aussi ki nga xam ne moo yóbbu gaal gi aussi du mën a dootul day dem ba dootul mën a contrôler gaal gi ñaari risque yooyu bu fekkente ni jël nga lu ëpp ñaari risque yooyu mën na la ko indil waaw ak aussi gaal gu saviré waaw gaal gu diig bu diig waaw bu jël ndox mooy waral mool yi di dee waaw parce que surnombre baaxul ci dara waaw. dégg nañ aussi yi nga xamante ni dafay faral di am yëpp dañu naan gaal gi dafa xar lan mooy sabab xar gaal googu ci li nga xamante ni moo di ci ñi nga xam ne dañuy dem. waaw xar boobu li koy indi ci gaal yi mooy comme li ma la wax rek dañuy jël route boo xamante ne baaxul dañuy dem ci côté yoo parce que géej dafa am côté yoo xamante ni dafa am ay xeer ak côté yoo xam ne amul xeer loolu yëpp JOPES bi nga xam ni moom ngay yor di ko programmer moo lay wan xeer yi moo lay wan aussi te bu la wanee xeer yi aussi moo la ci ngay am possibilité pour mën a éviter xeer yi mais su fekkente ne programme yooyu matul ci yow mën nga daw ba dal ci xeer parce que géej dafay am xeer loolu mooy indi gaal gu xar wala sinon nga daw mauvais temps boo xamante ni wax nañ météo wax nañ la baaxul nga forcer ko nga tasee ngelaw lu bëri te boo tasee ngelaw lu bëri gaal gi day jóg ba ci kaw mel ni luy daanu di jóg ba ci kaw di mel luy daanu parce que vagues yi dañuy tegaloo bon loolu aussi day provoquer gaal gu xar waaw ñaar yooyu mooy provoquer gaal gu xar soit nga jaar foo xam ne dafa am ay xeer gaal gi touché xeer wala nga dem ci mauvais temps boo xamante ne dafa bëri ngelaw
te respecté woo météo ba nga dem si ngelaw loolu tam day indi gaal gu xar ñaar yooyu ñuy indi gaal gu xar waaw. depuis ba ma juddoo ba léegi maa ngi si war naa si def léegi ay presque ay 45 ans waaw war naa ko. jafe-jafe yan ñoo ëpp ci li nga xamante ni moo di defarum gaal gi. defarum gaal gi jafe-jafe yi ci am mooy li ci ëpp ñaare état bi moo ñu ko jox jafe-jafe defar bi parce que li tax état jox ñu jafe-jafe defar gaal mooy dafa téye bant yi nga xam ne moom lañ doon liggéeyee benn te bant yooyu bu ko état téye loolu moo ñuy dugal si ñu jël bant yu màgget di ko def si gaal maanaam bant bu ñu récupéré woon si gaal di ko delloowaat si gaal facteur boobu bëri na tam des fois lu muy indi choc lu muy indil choc gaal si géej te loolu li ñu ko indil mooy ñun bëgguñu ko yor nañ suñu xaalis bu ñu jëndee ay bant mais bant la état bi nangootul pour muy circuler Sénégal parce que nee nañ dañuy yàq àll bi dañuy jeexal àll bi ba tax na mu indil ñu ay gaalu fibre vert gaalu fibre vert yooyu mu ñu indil nag yokk na ci li ñu impacté parce que gaalu fibre vert yooyu ñi ko yor ñëpp bi mu amulee ay gaalu bant lañ yoroon kon donc loolu bokk na si li nga xam ne aussi indi na gaal yu màgget yi di dem parce que mënatuñ jot bant accident yi doon na fi gën a wàññeeku su fekkonte ne état bi permettre woon na bant yi di dugg ci capital bi ni mu war a duggee kon ñun bu ñuy liggéey bant yu bees tax la ñuy liggéey gaal yi waxuma la Espagne mais bu boobaa day romb sax Espagne parce que man mii di wax ak yow liggéey naa gaal goo xam ne fii Sénégal la jóge dem na ba Australie ki ma ko liggéeyaloon photo yi envoyé ma ko mu ngi sama kër ma denc def ko comme souvenir kon gaal mën na dem sax fu romb Espagne mais day am ay matukaay comme li ma la wax état bi yombalal ñu banta yi ñu mën ciy jot di defar ay gaal yu dëgër yoo xamante ne dina mën a yóbbu xale yi ba ñu àgg te du am benn problème loolu bokk na ci facteurs yi nga xam ni am na ci gaal waaw beneen bi ci desit mooy comme li ma la wax gaalu fibre vert yi nga xam ni état bi indi na ko imposé ko pêcheurs yi ba daanaka benn partie bu bëri ci gaal yi nga xam ni commencé na ay 10 mètres ba ay 12 mètres ba ay 18 mètres sax commencé nañ ko defar ci fibre vert yi loolu aussi impacté nañu ba nga xam ni ñun sonal nañu daal loolu sonal nañu trop waaw ba tax na ñun mënoon nañ xeex sax mbëkk mi ci benn côté mais état daf ñu jàppalewul ba ci benn côté muy gaal gu ñuy liggéey ñun ñoo koy liggéey te bu ñu defee suñu enquête ñun dinañ xam ni gaal gi day dem wala du dem parce que ñun ñoo koy liggéey. gaal goo xamante ni war na mën a dem ak gaal goo xam ne warul mën a dem. niñ ko mën a xàmmee mooy ñun ñoo koy liggéey moo tax ñun ñoo koy liggéey ñun ñoo koy defar de début jusqu'à la fin ñun ñooy defar gaal gi te bu ñu ko tiimee fekk ñu defar ko ba pare su dee gaal gu mën a dem la dañ koy xam su dee gaal gu mënul dem la dañ koy xam mi ngi mel ni rek mécanicien bi nga yóbbul oto dimension moteuru oto bi fu mu toll ak état moteuru oto bi fu mu toll moom da la koy wax da koy xam ñun kon noonu lañ mën a xamee gaal gu war a mën a dem ak gu warul mën a dem waaw mënoon nañ ci jàppale état si benn côté ba dem bi wàññeeku muy képp ku ñu indil gaal boo xam ne war nañ ko defar mu wóor nañu fa la jëm ñun nag suñu yoon newul ci dem bi parce que ñun defar gaal gi rek moo ñu intéressé parce que loolu la ñuy dund ñun waaw depuis bi Sénégal doonee Sénégal ba tey bañ nañ ko ba Sénégal sax gaal lañ ko santale kon gaal boobu dafa jiitu sax boo dee xool Sénégal kon gaal boobu ñun biñ koy defar mbëkk taxul woon ñu di ko defar parce que boobu mbëkk luy mbëkk amul woon jàpp jën teeral ko Sénégal population Sénégal lekk jën waa Gambie waa Mali waa Guinée waa nu mu tuddati Côte d'Ivoire ñooñu yëpp lekk jën moo taxoon ñun ñu doon defar gaal mais lii dafa gane si doon lu bees ni mu gane see doon lu bees nag noonu lañ mën a xamee gaal gu fa mën a dem ak gu fa mënul dem du dëgg mën nañ xam ni gaal gii du dem ñu di ko yeb ci suñu kanam muy dem mais ñun suñu yoon du ci nekk parce que liggéey nañu fay nañ ñu pare nañ si mais mun nañ empêcher gaal googu nga xam ni warul mën a dem ñun mën nañ ko empêcher même buñ ci mënul dara sax mën nañ leen booleeg ñoo xam ni mën nañ leen arrêter ba yoon boobu du am
mais nag ñun dañu laisser à rade dañu seetaan dañu écarté moo tax aussi ñun tam ñu gëm suñuy bët ci loolu seetaan ndax li tax ñu écarté ñu mooy dañu indil ay gaalu fiivre vert di ko mëne ci terrain bi muy wàññi suñu doole te ñun kenn dimbalewuñu ci dara kon donc lépp loo xamante ne dafay gën a yokk suñu liggéey aussi ñun ci loolu la ñuy dox parce que mbëkk mi bu ñëwee suñu avantage la parce que dañuy liggéey gaal yi dem ñun ñoo leen di liggéey kon suñu avantage la kon dañ leen di liggéey ba pare te duñu laxatu ne ni gaal gi dafa war a dem ñun dañ koy encourager pour mu dem ba àgg ak jàmm parce que suñuy doom la ñu yëpp dëgg mooy comme li ma la wax rek waaw. ñu mën ci bàyyi xel mooy nañu fexe xam charpentier yi waxtaan ak ñoom parce que ñoom ñooy defar gaal yi di dem Espagne te yi mën a dem xam nañ ko yi mënta dem xam nañ ko mais dañuy gëmm bàyyi si biir ñoom tam parce que dañ leen a imposer ay fiivre vert pour jële fi seen pour nax saayal seen liggéey pour rey seen métier moo waral ñu indi fi ay gaal fiivre vert tas ko Sénégal yëpp di ko yombalal mool yi di leen ko jox maanaam ñuy fay payable loolu pour lan la pour jële fi suñuy gaal la waaw. maanaam bu fekkoon état bi waxtaan nañu ak yéen ñi nga xamante ni yéenay defar gaal xëy na mbir mi du toll fi mu toll. du toll fii mu toll bu boobaa gaal yu bon yëpp dinañ leen mën a dénoncer ci fañ leen war a dénoncer ba ñu empêcher seen dem waaw parce que ñun xam nañ ko te ñun ñoo koy liggéey waaw jërëjëf.